Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mardi 22 août Ndeye Khady Ndiaye patron wu Adji Sarr ba woon moom mi di Ndeye Khady Ndiaye doonoon patron massage ba nga xam ne fa la Ousmane Sonko doon massé wu te digganteem ak Adji Sarr mu siiw lool ñu bari rek xam ko ci Sénégal judd yi ñu toll nii moom mii di Ndeye Khady Ndiaye doon soxna soo xam ne rek ku am jom ku am fit ku am ngor la waaye it ku gëm boppam ku gëm yàlla la moom mii di Ndeye Khady Ndiaye ëmpale wala ne benn yoon jamono yi ñu génn rek tribunal ba mu fa mujjee dem dafa tolloon ab diggante maanaam dafa ëmboon ba 10 nag waaye nag fii ñu wax ak yéen nii Ndeye Khady Ndiaye moom yàlla daal dina koy may doom bu góor rek boo xamee ne moom la ko ñu bari doon ñaanal fii mu toll nii moom di Ndeye Khady Ndiaye ngir jëfam ji rafet rek ñu bari ci Sénégal yi bëgg ko di ko safa ba nga xamee ne sax lancé loolu nañ ko fi ab kañootu moom moomee di Ndeye Khady Ndiaye daj na lu nekk rek waaye saa su ne mi ngi bëgg Sénégal yi di wax ne rek moom askan bi dañ koy woo rek ñu bari di ko bëgg saa su ne waaye di ko naan rek ak neexoon ma am rakk ju mel na yow wala mag ju mel na yow moom di Ndeye Khady Ndiaye ñu bari rek di ko safoo di ko ñaanal rek doomam jooju nga xam ne rek yàlla daal dina koy may mu nekk doom bu góor yàlla may ko fan ak gudd ak wér ba ñoom ñoo ñu fekk ay njariñam moom di xale boobu nga xamee ne rek jamono yi moom moo nekk gan fii ci dunya di ko ñaanal bu baax di ko ñaanal Ibrahima jëkkëram di ko ñaanal Ndeye Khady Ndiaye mi yàlla na seen doom ji doon magum diine ak magum l'islam ak mag boo xamee ne rek ëllëg ñëpp dinañu ko jariñoo jaa ngeen jëf